jëmm ji di Bougane Gueye Dany. Bougane Gueye Dany Olof Njaay dafa ne lépp lu ne ci xol rek day feeñ ci kanam. Bougane nga yow belli woo sa xol neexul yow nag dangaa mun yow c'est que yàlla dalaa weer xam nga nan la yàlla weere dang ñu doon nax parce que man commencé bokkoon na ci ñi la doon bëgg commencé woon ba la bëgg mais ci élection yi laa xam ne yow rankiñee nga rankiñee bi nga doon nag moo waral ñii mënoo leen bëgg. Bougane Gueye sa pexe moo sottiwul danga daan jooy fu ne Ousmane Sonko di yuuxu di wax ndeketut du mosul doon dëkk ci yow. mënoo ñoo sénégalais bu xamul dara wala sénégalais bu naafeq moom ngay waxal mu dégg la wala li ngay wax ñor ko waaye ku xam nit xam ne yow doo nitu dara te yow mu waroo mën a wax li saf nit parce que gis nga sa kanam gi li na sa xol bi la liir nii ba pare yow mënoo wax respect dañ koy nawee ci nit mais Bougane Gueye Dany li nga gën a manqué mooy waxu respect nga gën a manqué le gis nga nit ki lay seetaan ci sa biir kàddu yooyu dala ciy respecté dala ciy naw même bu la bëggul même bu fekkee ne li ngay wax sax sa xam-xam ngay wax wala sa xalaat ngay wax dalay naw ndax sa respect ndax kàddu bi ngay wormaale nit wax ci ak ni nga koy woddee mais yow ku la gëmul rek xam nga lu tax gëmul la benn ci man nii di wax ak yow doo woddu say kàddu te li ngay wax yëpp ci dafa jekk ci yow li ngay wax yëpp ci nit ci Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dafa ne ci sa kanam gi duroo béyu ndëpp Ousmane Sonko yow may ñu Ousmane Sonko lum ñu ji boo ñu ko jiyoon yow nga falu Diomaye lum ñu ji lum ñu won boo ñu ko wonoon yow nga falu ndax ba ñuy xeex ngay xeex di ba ñu newee ci terrain bi nga nekk ci terrain bi kon jàppal ne yow yaa mënul wax askan yi lu dugg seen nopp yi ndax yàlla yow hypocrite bu nëbb woon nga yàllaa la weer hypocrite bu nëbb woon nga yàllaa la weer xam nga nan la yàlla weere dangaa daan dem ay guddoom pog ay lu kenn xamul mooy dëkk yu ndawaan yooyu ngay dox di ñaatami di def ay moto pompe di def social ni que danga doon lëre yàlla la weer lépp nekkul woon ngëm-ngëm ci yow nekkul woon dëgg ci yow danga doon jënd askan bi mais heureusement yàlla ba muy bind yàqkat du mënu faa yegg bay yàq yow gis nga ñoom Ousmane Sonko Bassirou Diomaye fii neex naqari bëgg bañ ñooy doon sa président yow naanal ndox te tëdd te boo député bii de xanaa nag sénégalais yi surtout Assane Diouf moom nekk sa wet na moom kooku moom xanaa nag yàlla bañeewuñu ba ñu seeti mbalit sànni di dugalaat ay mbalit xanaa nag yàlla du ñu seetaane noonu te yaakaar naa sénégalais yi man patriote pur et dur la c'est la première fois nag ma wax ci TikTok mais dañu ne lu ëpp tuuru Bougane mënoo ñu jaay askan lu leen saf encore une fois dama bëgg nga xam ne sa kanam gi ak sa wax ji amoo classe amoo personnalité doo wax ju digne doo wax ju classé lépp rek moom loo xañ rek looloo la ko xañ te xam naa nag yëgoo ko benn yoon te loo ñàkk rek sa ñàkk worma sa kaddu moo la ko xañ may ñu afiya may ñu jàmm te naan potu ndox dugal ci galaas ba mu set guy nga ne ko dërëx gis nga la woon dafa woon ni fim ne nii nag ñiy patee ka ruuj ñu ak a def yëpp gis nga yàlla ma woon moo nekk ba tey mais nag yàlla ma woon ak yàlla mi tey ji moo seppi tilim jeeg ñuul jeeg mbojoro so mboto yëpp sànni fële kenn mënu ci dara nii ma sàmba nii ma demba kenn mënu ci dara nan leen potu ndox te tëddi yow Bougane moom politique kay ma dey la nag lu gàtt te bu la neexee sama vidéo boo ko jotee nanga ko téye yow amoo sens ci politique newul sa kanam yow dangay xeex ba sonn mais dangay toog dangay nërmeelu doo am dara sa jëmma ji gisuma si sa avancement politique doo ko ci mës a am lépp loo ciy def boo yeboo def ko ci ngir yàlla boo ci doxee wala nga waaxu ci def ko ngir yàlla mais bu fekkee ne sa doolay poos wala Bougane xanaa Bougane te ñi la xamul wala ñi bëgg bës comme yow ñoo la koy toppee mais gis nga doo réussir fenn benn yoon ci politique nekkul sa kanam li man maa la ko wax te boo jotee sama vidéo booy boo nga téye baat bii ma la wax doo mës a réussir manka kunka